يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي وأجرني من لهيبي إن أوزاري تقى يا محمد يا حبيبي كتمدنا يا محمد أنا كفي جنبك يونا أجرني من لهيبي أيوة إن أوزاري تقى. asalaamaaleykum sunu mbokk yi di déglu ci biir Sénégal ak ci biir Afrique ak ci biir Europe bis bu rëy bi yegg si waat na bisu kan mooy que tëdd ci Madinatul Munawwara bisu kan bisu maam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu bisu kan muqaddam ba nga xam ne léppam yàlla la woon ak rasulullahi tooy bàyyam ci lépp nag muqaddama mooy kan mooy ki xam ne léppam gannaaw yàlla ak yonent ba du kenn ku dul Seydi Aboubacar radiyallahu taala anhu ak bàyyam Cheikh Seydi Alhaji Malick radiyallahu taala anhu ak njabootam waa li ngay wax ne ndi nga di fu mu jóge ah moom lay wax nag ma nga jóge ca kan ki xam ne mooy doomu Cheikhul xaw bi mooy kan mooy Seydi Aboubacar Ibn Alhaji Mansour waa Hadj Mansour bis boobu lu fay xew moom laa bëgg wax ba Sénégal yëpp dégg ko du ñuy rendre hommage kan ki xam ni yaayam jur na ñaari Serigne Dakar mooy kan mooy Bassirou Diop Marème mooy que taxawal Thierno Mountaga mooy que Alhaji Abdoul Aziz defoon doomam daf ko ci xolam mooy que taxawal ak Seydi Saliou Mbacké mooy que taxawal ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mooy xaritu Seydi Abdou Aziz Al Amine ba nekk ca Barzak Bassirou Diagne Marème grand Serigne de Dakar chef de la culture libu moom la ñuy rendre hommage doomam ju baax ji xaritam bi soppeem bi Cheikh Ahmed Tidiane Samb magam yónni ko mu ànd ak délégation mbul yëpp dem seeti kan ah Papa Abdoulaye Diagne soo gisee rek daa xam ne kii grand Serigne ñoo ko jur bu jëfee nga xam ne kii satu Maxtaar Jóob la soo waxee nga ne kii nag doom Bassirou Diagne la délégation bu mag bii ngeen gis ci télévision fa la ñu jóge ca moom ak kon rendre hommage nga xam ni baayam moom daan firi dayratu kiraam moo daan wax ba yàlla ne dung nekk moom rek kenn wéttaliwu ko mooy kan mooy ko doonoon baayam kuy baayam Alhaji Omar Cissé Pire muqaddam bu rëy ba mooy kan mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy son excellence moom itam dina koy rendre hommage ak kan ak nag muqaddam bu mag bi rek ki xam ne moo war a lii nag tey mooy kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Samb ki xam ni réew mi yëpp xam ne ko muqaddam la woon kenn ci kër Cheikh Seydi Alhaji Malick ak kan ak nag ñoom ñëpp ñu ne rendre hommage seen kilifa nag mooy kan mooy ka bàyyim ni woon Abdoul Aziz Al Amine jazakallahu ana xayran mooy kan mooy porte parole xalifa bu tedd ba Alaaji Abdoul Aziz mooy kan mooy Seydi Abdoul Aziz Al Amine ca yar ya ca tegg di duru loolu bàyyim Seydi Aboubacar ci lépp moom tam dina koy rendre hommage le 21 décembre ci Mbour waay Abdoul Aziz rëy na de suñu kilifa suñu taawu baay docteur Bakary ànd ak comité de pilotage bi yor gàmmu Mbour yëpp boolem ak délégation bi nii tabarakallahu nañ leen santal bu baax autorité yu Mbour préfet Amadou Diop waaye gouverneur de la région de Thiès El Hadji Sayer Ndaw ba ci le ministre de l'intérieur El Hadji Abdou Aziz Mbaye dina ci ñëw waaye tabarakallahu tàmbalee nag ci woote boo xam ne nii ren la am ñeent fukki at ak ñaar docteur Serigne Gueye Diop ministre du commerce et de l'industrie dëkk ak ñu ci département de Mbour mboolem seen autorité yi tabarakallahu El Hadji Cheikh Samb nag moom la journaliste bi tudde woon la courroie de transmission entre les autorités étatiques et les autorités religieuses diine yàgg naag daara waaye daara yàgg naag buur moo tax tabarakallahu suñu xarit yëpp suñu soppe yëpp am na yeneen i appel yi ñu def ñëpp incha allahu taala kóllëre yi bàyyiwuñu kenn waaye El Hadji Cheikh Goumbala ak njabootam ci Dakar El Hadji Lamine Ndaw transitaire Serigne Mamour Mbacké transitaire monsieur Pape Matar Lo directeur commercial bu ABC
Mohamed Ndiaye ak njabootu El Hadji Mor Jaxeer Ndiaye ca Thiès Moustapha Diaw directeur général Diaw Imo El Hadji Mbaye Guèye bu EMG di mag mu baax di kilifa di kóllëre ci kër gi waaye tabarakallahu Ibrahima Diop directeur général SIPEX librairie Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam El Hadji Ibrahima Diop au royal waaye Mame Ousmane Samb président national bu COSCAS ak nim ñu jàppalee ci liggéey bi tabarakallahu di ko yëgal bu baax Serigne Sang Ndiaye Barhama mu maam Cheikh Ibrahima Niass këru diine yi l'islam bi ONG yi association yi mouvement de femmes yi ak képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ñu ngi lay xaar d'abord ajuma ca xadar juma ba ñu bàkk yàlla tudd Seydina Muhammad ñaan jàmm ci réew mi waaye tamit nag xam nañu ni mooy l'islam paix et cohésion sociale jàmm ak déggoo ci biir penc mi bu samdee ñu yendoo jàng kaamil yi teg ci askar yi nañ ko daan defee depuis 42 ans ñaan yàlla ëpp ngelawal jàmm ci réew mi te dolli ko suñu kilifa diine dolli ko suñu kilifa àdduna ak askanu Sénégal ak diaspora bi waaye guddi ga nag alaaji Duudu Kenn Mbay mooy taxawaay ba baayam daan taxaw alaaji Mbay Donde di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fanaane ko nag tàmbale ko 9h ci guddi mooy heure bi benn jataay lay doon docteur Bakary nee na mooy suñu kilifa waaye naa wax àdduna bépp ni leen benn jataay rek lay doon dañuy tàmbali 9h ci guddi amul jógaat dañuy continuer di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci grande nuit du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam samedi 21 décembre 2024 ci Mbuur. mbokk yi baax ba dem baax na waaye baax dee bàyyi ku baax moo gën a baax. njabootu góor gi Cheikh Samb ca Mbuur ñooy woo ñëpp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah jiital nag ci woote bi son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg ci kan le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye teg ci le premier ministre Ousmane Sonko teg ci le ministre de l'agriculture Mabouba Diagne teg ci monsieur le ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ni ci lii fii la bokk ak ministre porte-parole de la présidence de la république muy Ousseynou Ly programme bi nii lay tëddee mbokk yi samedi incha allah bu 13h jotee dinañ wàcce kaamil ñaanal waa ñi woy dawlu yi bu ñu demee ba 21h nag ci la cérémonie officielle bi benn toogaay dong lay doon 21h la dut kenn di jël ki nga xam ne moo koy teewe nag mooy sëñ Sidi Ahmed Sy bu sëñ Abdou Aziz Al Amin mbokk yi woote baa ngi noonu bu ko kenn wuute 42e édition gàmmu Cheikh El Hadj Cheikh Samb samedi 21 décembre 2024 ca place ba ñuy wax école 3 ca Cocé Est ca Mbour. koy woo nan ngay def nii doomi Cheikh Samb yi di def Hadj Mansour Baye Cheikh dem na waaye demul ndax taw bu baax ak doom yu baax jërëjëfati Bakary Samb yaag say rak waaye jaaraama Cheikh Ahmed Tidiane li ñuy wax rek mooy Cheikh dafa am kër baay am kër yaay campement nge kook ga bu juddoo baayam di nitu alquran kilika fa nga fa ne ak kamak ba gën a nekk ndaw jàpp nañ ci woote nañ ci ñey góor ci jigéen kër maamam ca Louga ak la ko wër ñu juddoo fii ci kër Madiagne kër Muhaddam Alaaji Moussa Gaye sunu yaay fa ne ñëpp ñu ngi ci liggéey bi ndax demunu bàyyi seen mbokk benn destination lonam mooy Mbuur waaye xamal la Mbuur nag ñëpp a ngay waaj. ñi ñëw nag ci woote bi lan la muy le 21 décembre di woote bi nga xamante ni woote Seydina Mouhamed la alayhi salaatu wasalaam defe naa bu ñu wooteele Seydina Mouhamed damay wax sama mbokk jigéen yi xam naa ni ñëpp dinañ ñëw su ma fi toogee nag dina nekk lu tax ndax nag dëgg-dëgg maa fi toogal ñi nga xamante ni ñoo fi daan ñëw te nga xamante ni léegi dañoo nekk mag ñu yuutu leen fi ñun xale yi fa tubaar fakàlla macha allah ñuy woote képp koo xamante ni daayira nga nekk ci département de Mbour ñi ngi lay woo ñi ngi woo association yi ñi ngi woo ñëpp nag amul xàjj seen képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan ñi ngi lay woo ci bés bi ndax bés bi du bésu kenn bésu jigéen ñi la fa tubaar fakàlla macha allah ku ne xam na ne alaaji Cheikh Samb ni mu yëkkati woon jigéen ci biir Mbour fa tubaar fakàlla macha allah ñuy woon nag daa waa kër Mam Fa Wade Wele ànd defar gaaya su ma woowee Mam Fa Wade Wele ànd defar gaaya képp kuy daayira ci Mbour da ciy dugg muy neex ma teeg daayira bu mu mënta doon rek ci biir Mbour nag dinañ ci dugg fa tubaar fakàlla macha allah. lu woote mooy gàmmu Mbour gàmmu département Mbour gàmmu Sénégal gàmmu àdduna fan lay amee école 3 le 21 décembre
ñu ngi woo daayira yëpp ni ñu leen daan wooyee fédération Kiram fédération Ahmadiyya ñu ngi leen di woo am na Hadratu Tidiane di woo waa Bourdu populaire bàyyiwuñu benn comité koskaas bàyyiwuñu ko bàyyiwuñu muxtafina bàyyiwuñu nehmati bàyyiwuñu murtashidin wala murtasidaat bàyyiwuñu leen bàyyiwuñu action daara ji bàyyiwuñu kenn ñëpp daaxi ñu ngi leen di woo bu Maam Malick ñëpp ñu ngi leen di woo nag jullit yëpp tey daal fii ñëpp ñëw nañu murit ñëw na xaadir ñëw na laayeen ñëw na ñëpp ñëw na kenn desul gàmm googu ki ko daan woote dañu kemee wooteel ku koy wooteel ku la neex woo man rasulilahi laay wooteel Alaaji Cheikh Samb mu loolu tuddee woon gàmmam kon waa Mbour yéene gàttandu gan ñi yéen a leen di teeru na ñëpp teel a génn rawatina daayira yi ak mouvement yi na ñëpp teel a génn ndax gàmm gi gàmmu Mbour la. waaye bis bii rek benn bis rek Sénégal ndax ki xam ne moo yore organisation bi nu jox ko bis bi day kenn ci Sénégal xaleel la waaye mag la nag Cheikh Tidiane Samb lépp lu baayam doon def benn Cheikh Ahmed Tidiane def na ko fukk waaye nag ay magam noo ko yebal nag ndax nit day am kilifa ay kilifaam noo ko yebal pour mu organiser lii bis bi nag kenn moom ko rasulullahi waaye Abdou Aziz waaye nag billahi Abdou Aziz bu 28 heures jotee ba Abdoulaye Diagne doom Bassirou Diagne ma ref ni tëll daa xam ni kii nag mooy doom Bassirou Diagne grand seigneur de Dakar bu Sidi Ahmed ñëwee nga xam ne kii ci dëgg-dëgg mooy Seydi Abdou Aziz Al Amin xalifa Cheikh Samb nag bu dee tël it ngeen ni kii nag mooy xalifa Cheikh Samb lu nu yebaloon rek Cheikh Ahmed Tidiane Samb pour mu amee organisation bi kuy mbokk kuy xarit kuy soppe noo ngi jox rendez-vous le 21 décembre ci Mbour